gannaaw ba mu nuyoo xanaa fàttali rek ne maam nee ne jikko yi yàlla moo leen wàccee asamaan ngir ñu nekk koddaay ci doomu aadama. bés dama toog ndeysaan ak Pape Malick Sy muy sama xarit di nit ku baax di sëriñ ci man léeg-léeg ñu doon waxtaan ci àddina ak mbir yi ca ne bés boobu nag mu ne ma Abdou Khader ma ne ko naam mu ne ma ndax yëg nga ne jikko yi ñu ngay ñibbi asamaan yu mel ni ki ngor yu mel ni ki jom ndax jikko yooyu de yàlla moo leen wàccee asamaan ngir ñu nekk koddaay ci doomu aadama wodd ko suturaal ko muur ko ba mu mën tegu siraatal mustaqim jikko yooyu nag ñu ngay ñibbi ndax nit ñi soxlaatuñ leen ndax nit ñi faaleetuñ leen mu yëngal lu rëy ci sama xol ba ma ne dekk di déglu mu ne ma mag ñi itam ñu ngay ñibbi ndax jamono démbax barki démb da nga doon doxantu ci réew mi romb fanweeri kër gu ne nga fekk fa mag ba nga xamante ne su waxee su àddoo maanaam ñëpp déglu su joxar bee ñëpp topp baaraamam léegi nag di nga romb fanweeri kër soo gis mag benn lay doon wala ñaar te su waxee kenn du ko faale su àddoo kenn du ko faale su mag yi ñibbee jikko yi ñibbi penc mi dina wéet ndax koddaay dëggantaan mooy jikko te mag ni ko Kocc doon waxee mat na bàyyi cim réew. maam nee ne nit ku bëgg a sàmm ngorom faw mu ñeme banque ñeme xiif ñeme rafle mu am bés itam ñuy waxtaan ak góor gu baax góor gi Mbay Pay di notable ci Ndakaaru bokk ci payeenu Mbot góor gu amoon kàddu ndeysaan yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana mu ne ma Abdou Khader ndax yëg nga ne nit ku bëgg a sàmm ngorom sàmm ay jikko yu rafetam faw mu ñeme banque ñeme xiif ñeme rafle ndax nit ki su defee saa su banquee jaay lenn ci ngorom saa su raflee jaay lenn ci ngorom saa su xiifee jaay lenn ci ngorom su yàggee dara du fa des ma ne kon de waxi góor gi Mbay Pay gii dafa mel ni day dëggal waxu Pape Malick Bele jikko yaa ngay ñibbi yal na yàlla sàmmal ñu leen ba ñu mën leen bàyyi suñu xol ndax ngor baax na xaalis baax na wante jikko mooy jiitu ci nit bu soog a mën a jëfandikoo xaalis te du ko yàqal dara wante suñu foogee ne nag xaalis mooy nit jamono yàqu na te loolu ñu dal de maam nee ne fu tooy mu tag fu wow mu dem ku ko am amoo kenn ku ko ñàkkit ñàkkoo leen bés itam comme kay ñun waxtaan daf ñuy dundal ndaxte waxtaan ak jàng téere donte daf mel ni ñoo yem su dee ki ngay waxtaanal am na xam-xam bu mu yebbi ci yow ñu nekkoon ci werante bu rëy jamono jooju phénomène bii ñuy wax transhumance bëri lool ñuy werante di werante benn góor gu ñu naan xaali xumma nekkoon na fi député à l'Assemblée nationale nekkoon kilifa fii ñuy wax kër sëriñ bi mu bu ñu waxtaanee daal ba waxtaan bi xaw a metti mu agsi si bërëb bi daan ne man di li ma leen di xamal mooy ni nit ka nga xamante ne fu tooy mu tag fu wow mu dem ku ko am amoo kenn ku ko ñàkkit ñàkkoo leen mu nekk jàngale bu rëy wax ji dafa tàbbi directement suñu xol et le phénomène qu'on a discuté pendant waxtu yooyu yëpp ñu daal di ko comprendre dans son amplitude parce que nit dafa am melokaan bu ñu soxla ci moom te melokaan bi ci njëkk moom mooy fidélité moom mooy conviction su dee saa yu tooyee nga tag saa yu woowee nga dem ku la am amul kenn ku la ñàkkul kenn parce que dootoo nit